أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بكي نونغي لين دي نوي دي لين زيارة di leen balu xaq te di leen bal xaq di leen ñaanal jàmm waaye itam di sàkku ci ngeen ñaanal nu ko nuy ñaanit borom bi tabaraka wa taala mu defal nu tawfiq boolu nit defal ndimbal mbokk yi nu dikkaat ak yéen ci xadiisu bis bi mu di xadiisul yawm ni ki nu ko baaxoo di ànd ak yéen bis bu jot seen mbokk Cheikh Mbaye Seck di ko ànd ak yéen an abi Surayata صبرة بن معبد الجهني رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم علموا الصبي الصلاة ل7 سنين واضربوه عليها ابن 10 سنين حديث حسن رواه أبو داود والترمذي وقال حديث حسن أبو ثريا Sabrata ibn Ma'bad al-Juhani yàlla na yàlla dolli ko ngërëm nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na allimu xamal leen jàngal leen as-sabiya gone ga as-salaata julli li 7 siniin ñeel juróom-ñaari at wadribuhu te ngeen dóor ko alayha ci julli ibna 10 siniina bu nekkee doomi fukki at yonent bi def ne ngeen xamal gone gi julli bu amee juróom-ñaari at boo xamee ne am na fukki at julli moomee des ko cay dóor jamono boo xamee ma ngi koy ñàkk def ko di sàggane nañ ko cay dóor ngir mu xam ne kat lii lum war a def la lum war a bàyyi xel la day mel ne dafay yell ñu ne ko waxoon ci xaddisu démb bi rek war ci kilifa gi muy digal doomam julli tàggat ko ci bu baax ngir mu tàmm ko ba nga xam ne jamono boo xamee ne kàllafe na nekk na koo xam ne ku ñu togg jëf la loolee fekk tàmm na ko du ko bàyyi du ko sàggane ndax amaana gis koo xam ne nekk na mu kàllaf doon kuñ togg jëf te julli mu sàggane ko lool loolu nag la cee bari ñàkk tàmm dana ci bokk nga xam ne daa tàmm woon di julli ba dem ba nekk mag noonu itam day wéy rek kon jullit bi na jàngal doomam julli di ko ci tàggat bu amee juróom-ñaari at bu demee ba am fukki at mu ko cay taxaw bu baax ba bu ko sàgganee sax na ko cay dóor ngir na rek loolu lépp dana tax mu miin ko tàmm ko boobu doonee ku ñu togg jëf loolu loo xam ne fekk na ay cëram ak xolam yépp tàmm na ko mu sax di wéy di ko def yàlla na yàlla defal tawfiq defal ndimbal in uridu al islaha mastata'tu ma tawfiqi illa billah wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh